أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk Gora Samb di su nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci bindu Laxdari bi ñu miin a ànd semaine bu nekk te tey ñu war a dem ci sunu daje bi nga xam ne mooy juróom benn fukkeelu daje bi ak juróom waaye ñu doore ci xëtug juróom fukkeel gi ak juróom ñeent maanaam kon dañuy wax leçon 65 waaye page 59 boroom Laxdari nag mi ngi woon ci masala yi nga xam ne juróom benni masala lañ yoo xam ne jullik farata ak jullik naafila bokkuñu boo leen ca bàyyi yéenoo leen di defare mu limoon ci lu mel ni fatiha maanaam bàyyi fatiha bàyyiw saar bàyyi yalu wala bàyyi biral dolli ab rakka wala fàtte leen ci ponk julli te mu yàgg bu dee fatiha ji nag moom lijjanti woon na ko ba noppi boo ko bàyyee ci farata ak boo ko bàyyee ci naafila noo koy defare tey nag mu ne wa man nasiya képp ku fàtte a suurata aw saar awil jëhra wala biral awil sirra wala yal biral wala yal wala saar la bàyyi fi naafilati ci naafila wa tadakkara mu fàttalik ko ba'da ruku'i gannaaw ba mu rukkon kooku du dellu di ca def dara tamaada dafay wéy mooy day continuer wala sujuda alayhi te sujud du ko ca war mbokk yi lii nag bi xilaafil faridati wuute na ak farata masalam bu doon farata moom andiwu ko ndax dañ koo jàngoon ci gannaaw masala mi mooy lan bu doon farata daf koy sujootal qabla salaam te bu dee naafila du jar sujootal waaw mu ñëw ci meneen masala mi mu ne wa man qaama képp ku jóg ila thalithatin jëm ci ñetteel rakka kon mi ngi ci dolli rakka ndax naafila ñaari rakka la te waxoon na dolli rakka ci biir juróom benni masala yi naafila ñaar rakka la kii am ñaar rakka jóg andim ñetteel mooy man qaama ila thalithatin fi naafilati ci naafila fa in tadakkara bu ko fàttali ko qabla aqri ruku'i la njëkk muy fas rukon ba rajaa na dellu toogaat taaye sëlmal wa sajada tam sujjóot ba'da salaam gis nga de day julli naafila am ñaari rakka jóg di indi ñetteelu rakka avant muy rukon xel mi dem ci na delluwaat toog daal di taaye sëlmal sujjóot ba'da salaam mu jeex kon daf ko fàttaliku njëkk muy fas rukon maanaam njëkk rakka bay fasu waaye nag wa in aqada bu xasee fas nag thalithata ñetteel ba gis nga masala mii mu njëkk mii moom farataag naafila ñoo ko bokk waaw masala mu njëkk mi bàyyi ko ci farata ak bàyyi ko ci naafila ñoo ko bokk waaye masala mii mu ñaareel mii la farataag naafila bokkul waaw li ma bëgg a wax mooy farata boo ci dee yokku rakka la njëkk ngay rukon sa xel dem ci da ngay del si waat toog rek taaye sujjóot taaye sëlmal sujjóot ba'da salaam naafilaat noonu avant ngay rukon la ci sa xel dem da ngay ñëwaat toog taaye sëlmal sujjóot ba'da salaam waaye boo xasee rukon nag fa la woote ba amee loolu lay wax ne wa in aqada thalithata bu xasee fas nag wa in aqada thalithata bu xasee fas ñetteelu rakka bi nag léegi kon tamaada dafay continuer dafay wéy mu ni wa zaada te mu dolli rabiata ab ñeenteel waaw li ñuy wax ku dëb daal ci xal dese na la weneen tëbin waaw naafila nga doon def am ñaari rakka sëlmaloo xanaa nga dem indi ñetteel ba doo ca sëlmale il faut nga indim ñeenteel boo indim ñeenteel nag daal di sëlmal sujjóot xabla salaam ñu ne xabla salaam bi lu ko waral mu ne naafila ñaari rakka par ñaar la ñaari rakka yu nekk dafay am sëlmal te fii kii naafila ne ñeenti rakka te benn sëlmal la am kon wàññi na sëlmal ci ñeenti rakka ay naafila ok wàññi na ci ab sëlmal ci ñeenti rakka ay naafila kon na sujjóot li ñu tuddee qabla salaam
muy jëkk muy sëlmal waaw lii nag lii moom bi xilaafil faridati loolu wute na ak farata fay noo ndaxte moom maanaam bu doon farata yarji'u dafay dellu mata dakara saa bu nga ko fàttalikoo farata moom boo ci nekkee saa bu sa xel demee ci ni yaa ngi dolli rakkaa yi rek delluwaatal toog mata dakara wa yasjudu ba'da salaam foo ko fàttalikoo da ngay dellu toog su jootal ko ba'da salaam waaw sëñ bi ni waman nasiya képp ku fàtte waaw waman nasiya képp ku fàtte rukkunan ab ponk ma nga ca ka bàyyi ponk minan naafilati ci naafila kar rukuu'i comme rukon abi sujuudi wala sujood walam yatadakkar te fàttaliku ko xatta sallama bësal man fàttaliku ko bësal man wataala tem yàgg fala i'aadata alayhi nee na baamu du ko ca war waaw fala i'aadata alayhi baamu du ko ca war koo xamante ni da nga bàyyi lu mel ni rukon wala lu mel ni sujjoot moom nga bàyyi ci naafila waaw ba sëlmal mu yàgg sa xel doog ci dem jërëtul ngay julliwaat naafila ga mi ngi noonu waaw moom lay wax ne waman nasiya képp ku fàtte rukunan ab ponk minan naafilati ci naafila kar ruku'i comme rukon awi sujuudi wala sujoot walam yatadakkar te fàttalikuwul loolu xatta sallama ba mu sëlmal wataala te mu yàgg fala i'aadata alayhi nee na kooku baamu du ko ca war loolu nag bi xilaafil faridati wuute na ak farata wuute na ak kay julli farata bàyyi ci ab ponk fa innahu naka moom bu boobaa yu'iduha daf koy baamu abadan faw moom fu mu ko fàttalikoo rek dafay dem julliwaat waaye du bàyyi maanaam du ni mu ko comme lañu wax ca naafila gi na ko bàyyi bu dee farata la du ko bàyyi bi xilaafil faridati mu ne wute na ak farata fa innahu ndaxte moom maanaam bu doon farata yu'iduha daf koy baamu abadan faw kon naafila moom bu dee mooma du jar baamu waat waaye bu dee farata jaa danga koy baamu waat bu dee farata la waaw kon loolu mooy juróom benn masala yi nga xam ne wuute maanaam farata ak naafila wuute nañ ci mu ne waman qataa képp ku dagg nag beneen masalam boppam képp ku dagg an naafila te naafila amidan te tay ko aw taraka wala mu bàyyi min xaa ci naafila rakaatan ab rakka aw sajdatan wala sujjóot amidan te tay ko aadaha na ko baamu abadan faaw lii nag bokkul ak la Ahmad Khalifa wax moom moom dafa ni naafila bu la neexee taxawal ba mu yàgg nga ni bàyyi naa borom lax dir nag nee na déedéet boo nee bàyyi naa da muy farata ci yow ci sa loos nga war koo fay abadan waaw da koy baamu abadan faw loolu la ni wa man qataa képp ko dagg an naafila te naafila amidan te tay ko aw taraka wala mu bàyyi min ha ci naafila rakaatan ab rakaate tay ko aw sajdatan wala sujjóot yépp amidan aadaha daf koy baamu abadan faw mbokk yi yàlla na borom bi jalla jalaalu wa adda kamaaluhu defal ñu dégg ak topp lépp lu ci leer jàpp na yàlla mbaa xam la it lu ci la dem nag gàtt xam-xam ñàkk fasaxa ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lu ci maanaam ci yooyu ñun moom in uridu illa al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh